طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعم التشفيع أجمع أكثر أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع nit moom amul ay kilifa bëgg maa ne ci dara mu di leen danga naa dikk naa waxtaan ci wàllu politique la ndax nit su fekkee da ngaa ne ci dara rek taxaw ci benn barab doo xam ne yàlla dogal ma demee ci Pape Diop mu dugal ma ci liste bi nga xam ne mooy liste départementale jiital ma ci man la def ci liste mu am ñu ma ko boole Abdou Baax dina leen ñëw waaye damaa jàpp fu ma ko defee yéen ñi la fa def ndax boo seetlu réew mi defe naa doon seexu Sëñ Tuubaa buñ xam ñu ngi koy soxla ñu ko assemblée dara wat ñu def tey jii kon bu njëkkee ci kër Sëñ Modou Fadiama gi man dama koy saxoo di ko tiitaroo da xam ne yàlla ak seen ñaan ak seen barke moo ko moo tax ma am lii te seet na jëmm yi ma àndal ñun ñëpp Pape Diop ci laa leen topp ñu ànd Pape Diop ñu lebal ma loo xam ne yéen ñii samay bopp laa koy sooree ndax lebal nañ ma ngor nag ku la ko lebal doo ko mën lu delloo ko sa bopp moo tax ma def lii ma xëy ba léegi maa ngi wër kër yi yéen sama kër su ma demee lii ma lay wax laa leen di wax ndax ñoom ñi ay membre fondateur lañ ci bokk gis-gis def nañu Pape Diop lépp xam naa waaye man ci koor de laa dem Pape Diop mu jël ma teg ma ci seen kanam ñoom it ñun nangul ma ko lool kenn mu discuté wu bu leen neexoon ba ko Pape Diop defee man ñooñu dañ fa rajo dégg dëkk daal tam ñu am ci parti waaye nag ñun ñëpp dañu maa nangul ci li ma Sëñ Tuubaa jox nangul ma it njiit gi te loolu yëngu te ni ci kanam ci politique yi ñëpp nangu loolu. bi ma xam kër yu mag yi boo amul ku la taxaw doo jàll. bi ma dikkee comme sama maam lañ ma joxoon jëngu ma bi ma ñëwee mu naqar sëñ bi te mag ñoom seen mer bu ñu jënd ku leen di delloo si rek lu ne mën naa xew sëñ bii moo ne ci wetam da
waaw moom de daa topp dañ koo topp ci nangoom rek waaye du bañ a jàngal yàlla mën na ko defal surtout sëriñ bi daal dégg ba mu waxee daal di koy laaj xalaat mu ne ko nañ ko yóbbu ko sëñ bi laay jaxal mu sama soxla loolu ci loxo lañ ma teyaal mu yóbbu ma ko laa jàng alxuraan ba mokkal ko jàng ba téer suñu tubaab bind kaamil kenn boobu ñu gis ci loxo lañ ma teyaal ma àndal suñu xarit yoon ñu ànd dem toogaat ci kanam sëriñ bi loolu na sama njëkk amit xaw ma ne daara lañ ko doon takkee lañ ko doon def lépp loxoom lañ ko tëj ñoom ñu moo ko def suma kër gi ngeen fekk bâtiment 2 pièces ba ma njëkk a dem kooku def noonu ñu lépp moo ko def noonu lépp loxo mun la def kon moo tax ma ne sama waay sama bàyyi la du sama man ñun nag day am loo xam ne as góor da ngay wax dëgg yàlla tax wax bu la nit defalee lu baax da nga koy wax bu nit ñi toog waaw bu leen taxawoo da nga koy wax bu nit ñi toog moo dégg mbaax waaw ak bëgg a dund fi ak réew mi tax tey laa mën a dara na dëgg la dëgg la te kër suñ kër yi mag yi boo ci nekkee te amu ko la taxaw da ngay niil da ngay niil way ndax man nii ma mel xam nga ne du sama njàmbaar dëgg la ay taxaw rek laa dëgg la dëgg la kon suñu Abdou loolu ak cant la ko doon indi sama biir yow ak cant bi sant mbooloo du ma dugg ci dara na téyeku leen ko ndax defe naa lii wéet damaa yóbbu nii bi wax la ko ku fi ñëw te xam ni nga fi ñëwee xamit ni nga fiy ñaane ak ni nga fiy ñaanloo suñu borom dana defal ñu dafa jafe nag waaye lu yomb ma nettali ci ñaari mbir rek yoo xam ne si xam naa ne am na ñu ma gën a xam foofu mooy keroog ba Lamine Gueye ñëwee bëgg réew mi Senghor yëglu bëgg réew mi ñu wax ko Cheikh Mamadou Fall ah kii de du jullit te kay jullit mu ne man daal ñëpp laa yemale jaame yàlla yi la xam waaye ku ci tudd liggéey sëñ Tuubaa bii yow lay àndal xam kare jaba ñëpp laa yemale ndax ñëpp suñu borom leen sàkk kee ñëw wax ay waxam dafa wax ne Cheikh Amadou Fall ba muy dem dafa yëkkati ak lim jox ko jënde ko essence doole ko essence moom kiñ ne jullit la mu ñaan lu yóbbaale loola Senghor ñëw wax ne ko boo ma ñaanalee ba ma jot ci dëkk bii réew mii liggéeyu sëñ Bamba bii danaa la ci jàppale mu ne ko kon mu ngoog gestu ñu ko waxoon kon leen kon mu ngoog Cheikh Amadou Fadal Senghor di tàggoo mu def na mu defoon ci kay jël ak li mu jox mu ne ko Mbàkke lii taxuma fee ñëw ñaanal ba li ma bëgg ma am ko daal di jëlaat loolu jox mu ko defal ma ko ci liggéeyu sëñ bi kon ndegam chrétien bee woon yoon wi jullit yi kon yoon waa ngoo sëñ baa ngi lay sant bu baax xaritam nga ni nga ko waxee maamam nga te jàgg ngeen lool te am na lu ma ci xam ndax fu ngeen daje ci Europe fu mu nekk yow da nga ñëw fekk te lépp dama koy fekk kon boo nee sama sëriñ na sama xarit la man mii mën naa ko seet kon sëriñ bi ñaanal sa maama am na lu mu bëgg na ko suñu borom yombal gi nag na am ci moom waaye ñii ko fi nekkal ci région bi na yomb ci ñoom xolom sedd nag lu mu wax sëñ Fall dana taalibe ga ab taalibe sëñ naa ñaan lu ci sëriñam sëñ bi loolu dong la fi toogee toog ci sëñ Fallu foo wax say aajo mu ñaanal la waaye nag na fekk nga am noo ko gëme gëm-gëm dafa am nu ñuy gëme yomb na waaye ak a jafe waaye nag na la sëñ bi ñaanal ba mu yomb si jërëjëf ñëpp ngeen ñaanal sëñ bi may leen ko mu jox ko bopp joxal ko boppam balay sa delloo ñaan bu baax rek xol yi set na xel yi dal na مرابع خير الناس والنور يسطع ألقد عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله amiin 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 jël boobu yow bu baax góor saa waay